jotal nuyooyu Medina yëpp di nuyu kilifa yëpp ñu jiital xalifa Ahmadou Boucar muy suñ bàyyi Tamsir Njaay nga xam ne tey jii moo moo ci bàyyi fii di nuyu Cheikh Omar di jotal nuyooyu ñu ànd ak yëpp jugee Medina nga xam ne am nañu jiitu ci ñoom ci wax di fay di nuyu Faye Cheikh di nuyu borom dëkk di nuyu Cheikh Omar Niass Cheikh Dame Mahmoud Ahmad Sani xam ne doomi Alxaaji Muhammad Maam Serigne Mbaye Cheikh Ibrahim nga xam ne jiitu na ci wax kii kenn mënta wax lu ëpp la ñu jiitu wax ci moom waaye liñ jiitu wax ci moom yëpp ku xam rek loolu nga xam ci moom saalixu la doomi saalixe la jaamu katam yàlla la boroom xam-xam buy tasaare xam-xam kon mooy ne rabbaani la laakin kunu rabbaani la bimaa kuntum tuallimuuna al-kitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun ñooñu la yàlla askan ne ay rabbaani yu lañ rabbaani yi bàyyi mu ne mooy koo xam ne mën naa yar ci xam-xam bu ndaw mën na cee ak ci yàlla sax buñ xooloon ci ay bàyyi xam loolu rek boo xam yëpp nañ taxawal ay nit bu dëgër buñ ci taxaw duñ ko sellal ak rafetal duñ ko rafetal ku ko xam tim xam na ci moom rafet bi ko téyam tim sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aqrabukum ilayya majlisan yawma alqiyamati ahasinukum axlaqan jàng na jàngale na ñooñu rek ñooy malawul ala ñooñu la ñuy tuddee ñu màgg kon mën nañu wax ne jaamab yàlla bu màgg moo tëdd koo xam ne it sàkku na xam-xam sàkku goo xam ne du lor jaamu gi waaye jaamu na yàlla jaamu goo xam ne du lor sàkku xam-xam bi Hasan al-Basri dafa wax ne dafa am ñoo xam ne dañoo toppoon jaamu yàlla sànq xam-xam ba loolu ak leen bocc seen jaase jëmale ko ci ay jullit buñ sàkkoon xam-xam boole koog jaamu yàlla gi du leen àggale ci loolu kon nag ki nga xam ne boole na jaamu yàlla rafetal jaamu yàlla gi boole sàkku xam-xam rafetal sàkku xam-xam bi yaru ci tarixa bi
ba yaru juddu ci tariqa bi yaru ci ba yaru di ci yare jàng xam-xam jàng alquran bay tafsir alquran dégg nañ léegi imaam Cheikh Omar ñu wax ne baayam tafsir loo na ko alquran ci néegam loolu yëpp nit ñi la bëggoon a wan ne borom xam-xam bu ngeen mën a jëlee xam-xam mu ngi nii kon daal fonk bu màgg tey ci fayda bi moo fax fonk bu màgg ci tariqa bi moo fax fonk bu màgg ci lislaam moo fax waaye yàlla am na uutal ñu ñaan yàlla yal nañu yàlla uutalal lu gën di ñàkk yal na yàlla uutu ko ci dëkk bi yàlla uutu ko ci njaboot gi yàlla uutu ko ci mbokk gi yàlla uutu ko ci tariqa bi nekk uutalam ci fayda bi nekk uutalam ci tariqa bi nekk uutalam ci lislaam bàyyi ba mu demee jaale ji maalam Ousmane maam Tidiane Ousmane mi nga xam ne ba mu génnee àddina Seydi Ali mu ne dafa jaaxle moom ci ëllëgi faydu bi ci Nigeria fan la jëm ndax maalam Tijaan moom génn àddina mu ne mu am ñetti fan yoo xam ne man sa nelaw ba bàyyi moo yëg bàyyi yëgal boppam yàllaa ko yëgal li Seydi Ali di dundee ci jaaxleeg dem ak maalam Tijaan mu bind ko leetar ne ko fàttalikul bañ ñàkkee jësi yow Mu'tata fàttalikul bañ reyee Hamzata fàttalikul yow Mu'tata fàttalikul yow bañ ñàkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tëddiku ci loolu waaye ba bàyyi demee moom solu di jaare ji maalam Tijaani dafa wax ne zahabat Tijaani Ousmane wa tabqat Tijaaniya wa sayyidu Ibrahim wa tabqat Tijaaniya kon imam Mouhamed Lamine mu ngi nii di dem waaye tariqa baa ngi nii di des fayda baa ngi nii di des njàngale maa ngi nii di des islam baa ngi nii di des ndax loolu la doon noon enu ko jëmbat ko bam sax mu bàyyi fi ñoo xam ne it mën nañoo continuer loolu yal na yàlla saxal loolu ci dëkk bi yal na yàlla saxal loolu ci mbooloo mi yal na yàlla saxal loolu ci mbooloo fayda bi ñu ngi jaale dëkk bi yëpp di jiital Baye Tamsir waaye ñu ngi jaale ay doomam Mouhamadul Kabir di jaale doomam Mouhamad Tidiane mi nga xam ne taxawaay bu rafet la am ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci saxaafa mu ngi ciy liggéeyal kay ñi te loolu du dara lu may ay jàng yu mu jëlee ci baayam rek loolu lay gàll ndax mbëggeel googu rek moo ko dugal ci loolu lépp lu xew ci at yi yëpp lépp lu xew ci xadra bi lu ñu war a tasaare bu ma ko waxee rek moom moo ci jub tasaare ko te mosu ci bëgg sax jërëjëf moo tax loolu yëpp nag liggéeyu baayam la al waladu min kasbi abiihi loolu yëpp ñu ngi ko yaakaar mu nekk ay ndollal waaye ñu ngi ñaan yàlla mu desal leen barkeel leen moom ak ay magam ak bokkam yëpp yàlla barkeel dëkk bi yal na yàlla xool jëm ci mbooloom yëpp ba ci yërmande ak ba ci ngërmande fépp gu fi ñëw rek yàlla ngay liggéey ci jotaay bi ànd ak mbaam yàlla ak itam bi yal na yàlla éegal ko ci nesabam bi nga xam ne mooy nesa bi dëgg-dëggam éegal ko ci ay baayam boobu nesa bi dëgg-dëgg la éegal ko ci sëriñam it nesa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Assalamu alaikum warahmatullahi